maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne lii mooy leçon numéro 2 bi pour Microsoft Excel bi en wolof. voilà benn modèle de classeur benn classeur bu simple laa jëm a créer léegi pour ñu def loolu dañuy dem ci application bi nii dañuy dem ci bouton démarrer bi ñu tàpp Microsoft comme ñu ko defee woon fële rek ci vidéo bi la passé après ñu dem ci Microsoft Excel. voilà léegi comme ni saa yoo cliquer ci application bi comme ni ma ko expliqué document bu bees lay ubbeeku léegi document bi en premier lieu dañ ko jox tur loolu laa leen di conseiller quoi. par exemple document bi man ñoo koy wooyee maa ngi koy tuddee da ngay dem enregistrer wala nga def enregistrer sous boo ci def rek baax na boo defee enregistrer daf lay demander fan nga bëgg a enregistrer kii bi puisque document bees la. su doon document bi créé nañ ko noonu pare boo defee enregistré moom dafay conserver changement yi nga xam ne def nga ko ci document bi loolu tamit je pense que expliqué woon naa lañ ko ci leçon Microsoft Word yi loolu je pense comprendre nañ ko. léegi fii nii damay def par exemple achat matériel informatique mais lii exemple dama leen di kii rek dama leen di wan ne mën ngeen a xool leen neex ngeen def ko. léegi comme ni ma la wax par défaut toujours ci dossier document bi la lay proposer pour nga enregistrer fi dossier enregistrer fi document Excel bi su loo neexee nag mën nga déplacer mën nga changer jël beneen dossier mais man dama leen di conseiller tamit ngeen conserver document comme ça mu gën a yomb ci yéen pour ngeen retrouver bu daal. léegi da ngay cliquer fi enregistrer automatiquement soo cliquer enregistrer rek automatiquement da ngay gis ne fii ci kaw nii defal na la achat matériel informatique te bu njëkk classeur la defoon classeur 1 la defaloon. léegi automatiquement day wan ne léegi document bi nii la tudd. léegi nag dañuy ñëw fii ñu defaat Excel ne li ko taxaw xaw a compliqué mooy achat léegi nag def achat matériel informatique ñu jël cellule numéro par exemple cellule bu njëkk bi quoi A1 ma def achat matériel informatique voilà léegi après naa ñëw ci nan laa leen expliquer pour lii ngeen mën koo régler parce que dina xaw a compliqué tuuti. léegi nag après bu ñu paree ñu ñëw fii ci léegi dama koy def quantité bi nga xam ne jënd par exemple dañuy jënd ordinateur jënd imprimante. léegi lii fichier bu simple doon quoi par exemple dañuy jënd 5 ordinateurs jënd 2 imprimantes. léegi quantité laay def désignation def prix unitaire def prix total. kon fii moo tax toujours tamit xaaral ma changer ma régler fii kii bi informatique am na fii faute tuuti. voilà léegi li ma leen di conseiller toujours mooy avant ngeen di def benn fichier Excel il faut ngeen préparer au brouillon ngeen dem soit ngeen jël benn feuille bind li ngeen bëgg a kii yooyu wala demee noonu wala ngeen dem ci lu mel ne application bu ñu wax bloc-notes pour ngeen xam lan ngeen war a kii daal il faut nga def benn brouillon daal pour préparer moo gën nga ñëw ba ci application Excel bi doo xam lan ngay def. léegi bu ñëwee fii nii mën naa sauter ligne bi nii mais su la neexee mën nga ñëw commencer ci ligne bi mais dama ko sauter pour plus de visibilité. léegi ma def fi quantité après fii ma def désignation après fii ma def désignation ma def kii bi ci topp ma def prix unitaire après ma def prix total bii ci topp quoi
mooy cellule bii nii D3 toujours mais daf lay indi adresse cellule bi mooy doon par exemple lettre colonne bi ak numéro ligne bi léegi ma def prix total léegi nag bu ngeen xoolee fii mbind yi am na ci yoo xam ne génnut par exemple désignation génnut prix unitaire génnut prix total prix unitaire ak désignation ñoo ñuy c'est li ci bind lépp génnul quoi léegi loolu boo ko bëggee kii da ngay teg fii ci colonne bi rek diggante ñaari colonne yi da nga fi teg boo ko tegee da nga gis benn rectangle comme ni ngeen gisee nii après nga xëcc comprendre boo xëccee affaire day gën a yaatu léegi bu prix unitaire ci même chose nga def nii nga xëcc boo defee mu gën a yaatu pour mbind mi mën a génn léegi après tamit daa leen wan ni ngeen ko gën a mën a formater pour mu gën a leer mais loolu nan départ léegi pour que léegi nañ commencé fii par exemple quantité 5 ordinateurs moom lañu jënd 5 ordinateurs après 5 ordinateurs xaaral ma def fi S 5 ordinateurs prix unitaire bi ñu ngi nekk par exemple ñu def 5 ordinateurs prix unitaire na def 200 000 léegi 5 yi doon 1 million voilà après ñu def 2 imprimantes 5 ordinateurs ñu def voilà 2 imprimantes après ñu def imprimante yi ñu def 100 000 francs par exemple léegi ñaari imprimante nekk 200 000 voilà léegi nag fii mën nañ def par exemple mën nañ wàcc nii def par exemple def total mu bind fi total après total mi ngi nekk 1 000 voilà excellent léegi loolu mooy lii benn fichier bu simple la boo xam ne nii maanaam par exemple dama demoon def achat matériel informatique après ñëw bëgg koo récapituler ci benn fichier Excel pour ma mën a am idée daal par exemple su ma demoon ba benn jour ma fàtte woon ne demoon naa def ay achat léegi mën naa consulter sama fichier Excel pour mën a kii léegi nag fichier boo xoolee nii vraiment c'est pas présentable rafetul quoi ni ñu ko organiser rafetul léegi nag dama leen di wan ay quelques astuces yoo xam ne nii moo leen di permettre ngeen mën a def yenn changement yi par exemple cellule A1 bi nii ci la lii matériel informatique nekk mooy boo xoolee dafa continuer ba jël cellule B1 ak C1 léegi suñu neexee mën nañ fusionner man lu ci ëpp lu may def mooy damay fusionner cellule A1 ba C1 dama leen di fusionner ñeenti cellules yi nii dama leen di fusionner ñeent ma xool 1 2 3 4 voilà ñeenti cellules yi léegi pour fusionner da ngeen di teg fii ci cellule bi après gis ngeen benn carré bi mu def nii après ngeen teg souris bi ngeen xëcc ngeen xëccee ba ci cellule bi ngeen bëgg après ngeen dem fii nii fii ñu bind nii voilà fusionner et centrer moo nekk nii mooy onglet mooy commande bii nii nga cliquer mu génne la option yu bari am na fusion et centrer fusionner man lu ci ëpp fusionner et centrer moom laa jël voilà boo ko defee léegi loolu day considérer ñeenti cellules yi nii léegi da koy application bi da koy considérer comme benn cellule parce que loolu day tax mu gën a présentable léegi su leen neexee it yooyu expliqué naa leen ko ci Word par exemple mën nga changer kii bi taille police bi par exemple mën nga def taille bi mën nga def par exemple 14 wala 16 ainsi de suite voilà léegi itam bu la neexee mën nga yokk kii bi pour mu gën a am visibilité voilà excellent voilà léegi boo xoolee
suñu fusion bi dañ cee fàtte boole waale normalement 1 2 3 4 dañ ci war na boole D cellule D nañ ko ci boole xaaral mu demaat fusionner centré voilà fusionner centré ok excellent léegi li commencé A1 ba D1 lépp benn cellule la noonu loolu la ñuy wax fusionner maanaam boo bëggee boole ay cellules da ngay sélectionner cellule yi ba pare nga dem fii bind fusionner nga cliquer fusionner bu la neexee mën nga def fusionner centré bu la neexee mën nga def xaaral mën nga def fusionner centré wala mën nga def fusionner simple wala nga ne fusionner les cellules wala nga ne annuler la fusion boo nekkee ne da ngaa fusionner ba pare après nga bëgg ko dindi voilà léegi loolu mooy kii bi léegi bu la neexee tamit kii bi nii texte bi nii boo sélectionner cellule bi bu la neexee mën ko aligner à gauche bu la neexee mën ko aligner au centre bu la neexee mën ko aligner à droite comprendre mais man je préfère ma aligner ko au milieu au centre voilà loolu tamit dama bëgg ngeen xam ko lu am solo la léegi lii nii cellule yi nii bi par exemple su ngeen bëggoon a jël ay cellules yu bari pour formater ko pour maanaam aligner ko wala demee noonu mën ngeen bés nii cellule bi rek ngeen sélectionner par exemple cellule bi nii dama ko bëgg a orienter ci côté gauche bi gis nga ni excellent léegi de ce fait quantité kii lépp day sélectionné wu ci côté gauche bi comprendre nga léegi lii dama ko bëgg a fusionner non mën naa ko bàyyi noonu mën naa ko bàyyi nii ainsi de suite léegi lii dama ko bëgg def comme genre mu nekk tableau dama am ay kii quoi ay tiire yoo xam ne nii day séparer affaire yi léegi loolu tamit soo ko seen bëgg def dama leen di conseiller ngeen sélectionner cellules yi composé tableau bi nii li nëgul ci tableau Excel bi léegi soo ko defee noonu nga dem fii bind format nga cliquer ci format nga dem ci fi ñu bind format de la cellule boo demee ci format de la cellule am na fu ñuy wax bordure xaw naa dis trop mais nag ngeen def naa après bu ngeen suivre seen bi woon rek après léegi fi ñu def barre nii da nga fiy cliquer barre après nga cliquer barre léegi lii day daal forme tableau gis nga nii gis nga excellent day daal di doon maanaam day gën a présentable daal gën a lisible pour nga mën koo lire xam nga léegi fi nii boo xoolee exactement fi nii affaire bi gën na présentable daal gën na présentable léegi nga xam ne ñaata lañ jël ci matériel tout ça baa ngi nii ainsi de suite léegi nag su ngeen dee liggéey ci su ngeen dee créer benn kii Excel benn classeur Excel wala tableau Excel toujours du leen fàttali di enregistrer par exemple enregistrer comme ni ma leen ko waxoon enregistrer sous moom mooy créer benn copie ci fichier bi nga xam ne mooy kii parce que boo defee enregistrer sous daf lay demander est-ce que da nga bëgg a créer benn fichier bu da ngay koy jox beneen nom mais non nañ annulé ak bi léegi lii dañ ko bëgg a enregistrer parce que am na ci changement yoo bari yoo xam ne def nañ ko te enregistré wul léegi su leen neexee da ngay ñëw fii ngeen def enregistrer nga cliquer enregistrer wala su la neexee fii am na benn raccourci mooy lu mel ne genre disque nii loolu tamit enregistrer la benn raccourci la pour enregistrer boo ci cliquer moom tamit day enregistrer affaire bi donc ñaari façon enregistrement yooyu ngeen am yéen xool bu ci gën a gaaw rek pour man sax bii moo gën a gaaw bi nga xam ne mooy raccourci bi mais c'est yéen choisir bu leen ci gën a arrangé quoi léegi daal lii laa ne woon naa leen ko indil comme information mais texte yi nga xam ne moo nekk ci cellule bi jàpp leen ne comme texte Word la rek comme ni ñu koy formaté yu ci bari à part que ne format cellule dafa am ay format boppam par exemple comme ni ma ko waxee rek cellule boo choisir boo demee fii ñu di format fu ñu bind format am na format de la cellule léegi boo defee soit cellule bi mën nga ko def benn genre rectangle mu am ay kii comme loolu lañ def fii nii mais dañ ko def benn une pierre deux coups par exemple dañu sélectionner cellule yëpp cellule bu nekk ñu wutal ko benn rectangle benn kii benn contour quoi boo xam ne moo koy wër moom la ñuy wax bordure donc gis ngeen ko noonu léegi loolu même cellule bu la neexee mën ngeen ci def couleur par exemple mën ngeen remplir couleur par exemple boo defee nii
choisir benn couleur ba cellule day am couleur comprendre léegi soo bëggee annuler loo xam ne defoon nga ko ba pare kii loolu expliqué naa leen ko da ngay annuler kii bi voilà léegi bouton format bouton bu am puissance la daf mën leen permettre yu bari mais jàppale leen daal texte bi en général texte bi nga xam ne moom nga tàppee ci cellule bi daanaka format Word bi ma leen expliqué woon ci leçon yële yu ci bari day appliqué fii ci Excel bi voilà léegi loolu laa ne woon naa leen ko indil comme information maa ngi leen di jaajëfal bu baax.